أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. يا أهل الدار الأرحم yéen waa kër gi, maa ngi leen di nuyu di leen siyaara. seen mbokk Mor Binta Mboup di leen ñaanal yàlla di sàkku ci yéen ñaan. bi mooy ñeenteelu bindi sotu Anaam. suñu borom nee na unsur xoola kayfa nu sarfi naka nuy soppee di leeral ñeel leen alaayaati kawteef yi nga xam ni dana feeñal kàttanu yàlla laalahum ndax lee ñoom yafqahuuna ñu yëg, ñu amul yëg maanaam ñu xam. waaw ana maa hum alayhi baatil li ñu nekk ñu xam ni neen la. waka saba weddina bihi ci moom ci alquran xaw ma ko sa nit ñi woo làqute mooy dëgg. xul waxal ñeel leen lastu déet man aleykum ci yéen bi wakkilin may koo xam ni ku leen di wakkilu laa di leen fay. man de ina maana munsirun aji wax waare la, dama leen di waar rek ak di leen digal, waaye seen mbir ci yàlla la, seen mbir yàlla ko amee. wa sawfa ta'lamuuna xal seen ngeen a xam loolu xupp la. li saaraay te ndem gis nga yow Muhammad la si na wala yow jullit la si ñi xam yaxuduuna daañu xuus fi ayatina sunu aya alxuraan yi di yejj rek ak di jëw di xotti ormay nit ñi wala lislaam. faarit dëddul anhum ci ñoom wala tujaali sumbul tooge ñoom ata yaxudoo mbete ñu xuuse fi hadiisin ci waxtaan xayrihi weneen. way ma nee na yén si yan naka moo tax imam Sakariya dafa wax ne wa sam'uka sun an samaa'il xabiihi ka sawni lisaani an nutqi bi fa innaka inda istimaa'il xabiihi sarikun li xaa'ilihi fantabi. nee na daal sa nopp sa dégg nee na nga ko ñoŋal. wa sam'uka sun na nga ko ñoŋal an istimaa'il xabiihi ci déglu lu bon. bu nit dee wax lu bon di jëw wala muy xotti orma, nee na sab nopp na nga ko ñoŋal, bul déglu, na nga ñoŋalee soo làmmiñ. ndax nee na fa nga koy dégloo mu neex la, nee na yaa moom yéen a bokkaale ci la muy def. kon daal bul fa toog, bul fa toog wallaahi, dégg nga. qul waxal lastu aleykum bi wakiil. waaw sawfa ta'lamuuna mën a xal sa nañoo xam. bi saaraay te ndem gis nga la si ñi nga xam nee na sawfa ta'lamuun li kulli naba'in ñeel na bépp solo bu mën a doon, nee na mu saxarul saxuwaay bu muy tàbbi. waaw yàlla xam kañ la. wa sawfa ta'lamuuna xal sa nañoo xam. bi saaraay te ndem gis la si ñi yaxuuduuna daañu xuus fi ayatina sunu aya alquran ñi yéjj ak di xotti orma fa aarit ak di jëw fa aarit dëddu anum ci wala tujaali sumbul toog ñoom ata yaxuudu mbete ñu xuuse fi hadiisin ci waxtaan xayri weneen lu moom. way ma nee na yun siyan naka ndem fàttaloon na la nag moom seytaanu ba nga toog ci jataay boo xam ni waroo faa toog, wala taxut bul toogati ba'da zikraa ginnaaw ba nga ko fàttaliku daal di jóg maal xaw mi bul toogati maal xaw mi saalihiin ak nit ñi way tooñ. waaw la imam Sakariya waxee lool. waxaalal muslimuun jullit yi ni waaw in xum naa kullama xaadu lam nastati an najlisa fil masjid. waaw nun bu fekkee waxkat yi fu ñu commencé wax rek lu jóg jàkka yi sax duñ ci mën a toog. yàlla ni wa ma ala la si warul ñoo xam ne taquna daañu ragal laaxa yàlla min isaabim ci seen réglé ñoom ñi xuus min sayin dara. yow daal bu ca bokk jógal dem boo mënee dem, bu dul foo mën a demit foo mën a jóget nga bañ a déglu bañ caa bokk rek. walakin sikra waaye am na lu la war nag waare fàttale
waa ji bu ñu commencé ci moom wax lu bon dana waare fàttali war na la wax ci moom lu rafet su ko defee kooka dee daal di noppi loolu moom war na la waaw laalum ndax lee ñoom ya tàqu nañu ragal waaw dañuy daal di noppi nag kii nu bëgg a yàqkat lu baax rek la ci diw xam pour yàlla ne wa sari bàyyi la si ñu xëy tax soo jàpp nañu diinoom seen diine waaw ne laay ban fo wala wan ak fontu di ko yëj na nga leen ba waaw ki jàppawul sa diine mu am benn xayma foog font rek na nga leen ba waxaratum te nee na war leen alayat duniya dundu àdduna ndax seen mbiri caaxaan dong la dundu àdduna war leen alhamdulillah alhamdulillah waxara moo te war leen alayat duniya dundu àdduna fala tataarat lahum bu leen leen gaaral waaye sax ne ji wax nag xam na am ri jiitu na bil xitaali ci xeex wa sakkir waareel bil quraan ci alquran koy waar nit ñi an tubsala li an la tubsala maanaam ba du ñiweñ nafsun bakkan ci womatu jëm ci lu koy alak waareel bi maa kasabat ca la muy fàggu li ni di fàggu te bu ko moytu dana ko yóbbu ci àll bu ko ne waar ko ba mu ñàkk caa jëm nga xam bu ñëwee lay sa laa de di ko ñeel min doon lay wàlli si yàlla wàllu yun kilifa wala safiyun déet aji ram moom waaw men temps dil ndem doon dafa jotoo ku la adil bépp njotoot laay xos defu ko jël minu ci moom ku sàggan lànkal yàlla subhanahu wa taala nekk ci tere yi bu ëllëg loo mën a jotoo dañ la mënal dara walaay ko yooyu gaay la si mooy sa ub si loo ñëwee loof na leen wala xiirtaleef na leen mi ngi boo jóge ci baasil ci firi jàmbaar loxo boobu ci la jóge bi maakasa boo ci la ñu fàggu loolu ñee leen saraabun nee na ak naan mi naa mi min cim ngañ mu tàng jër waa sab ak mbugal alimun ko daa ji métti lool bi maakaanoo ci liñ nekkoon yekk furo na di ko wedd wul waxal ana doon ndax daanu woo ndax daanu jàmmin doon ni lay wàllu fi yàlla maala yan foofu naa loolu dul jëriñ wala yaddu naa doon lor loolu dul jëriñ bu ñu ko jaamoo teyit nekk loo xam ne duñu lor bu nu lànkee ci la mooy xiram rek mooy neen lu mel noonu nag bari na wan nu raddu nu delloo na ala axaabi naa ci suñuy teste nu delluwaat di kéefar baada isaa dee naa gannaaw ba mu ne gindee allahu yàlla jëme ci lislaam kalla si mel ni ki istahwatu réeral na ko maanaam chatiru fil artitu ay raanam mu de aji mbir mu nekk de aji gëlëm du xam fu mu jëm kon noonu la ñuy mel loo ñeel ko asaabu na ay àndandoo yoo xam ne yeddu woon na dañu koy woo ilalu daa jëme ci njub bëgg mu gëndi ko naa ko iti naa dikkal nu waaye mën leen a wuyu rek fa yàlla ko mu daal di alko ku lànkal lislaam noonu nga mel wal waxal ni inna hudaa Allaahi naka njubu yàlla daal muy lislaam woo ma al hudaa moo di njub wa ma adaahu lu dul lislaam rek dalaalun nee na ak réer la wa umirtu dégaleef na ma li nuslima nu wommatu nu jébbal sunu bopp li rabbil alamin ñeel borom bi ne fi wa an luy mbir tey mbir wax nañ may aqimu sala taxul leen julli wa taqohu te ngeen ragal ko moom yàlla woo moom la si mooy ka xam ne ilayhi tosoon def leen fang ilayhi jëme ci moom yàlla wala si mooy xalaqa bind samawaati asamaan juróom-ñaar wala ada ak suuf juróom-ñaar bi làq ci dëgg waaye yow ma fàttali bis ma xam yàqul dana ne wax moom yàlla kun dana wax moom yàlla li seen ñeel mbir moom kun nekkal fa yàkkoon mu nekk te mooy yowmal xiyaam yàqul dana wax leen xalq ñeel binde fi jóg leen ñoom ñëpp ñu jóg kenn du des kenn du làqutu kenn du yónnee ndaw xawluhu waxam jooju làqu aji dëggu la de wala ñeel na ko almulku nguur yow ma fàttali bi si ngeen fa ko def na wal fi sóori ci bufta ba
bufta ñaareel muy bufta dekk bi Israfil di wol Jibril lay woote Israfil daal di wol rooyi gën Jibril naan ayetu àll isaamul baaliya yéen yax yu funux yi wala awsaalul mutaqattia yéen faar yi dogaatoo yi wasoolul mutafariqa kawar yu teqaliko yi wala masiqa yàpp yu sooy yi inna allah naka yàlla yaamarukum mi ngi leen digal an taj tamina yéen ñëpp ngeen booloo waat li fasli xadaa yi ñëw fi ñuy attee su ko defee Israfil daal di wol buftu ba rek roo gu nekk daal di jëm ci sa jëmm fekk na saxoon nañu ba ñu jonn taxaw mel ni gàncaxu puloox ci taw boobu nga xam moo doon jóge kaw asamaan mel ni ndoxum góor roo gu nekk jublu ci sa jëmm ñu daal di commencé léegi nag siraata ngi ci seen kanam yàlla na yàlla yërëm nu yàlla na yàlla yërëm nu kenn du ko wuute ne kenn du ko wuute ñépp rek yàlla moomu xam na moom yàlla aalimu xam aji xam kumpa maa xaaba wa maa suhida lépp loo xam nit wuute na ko fekkewu ko ak lu mu tee wala ak mooy aji xarañ moom yàlla alxabir mooy aji denc kumpa waaw is xaala fàttalikul ba mu waxee ibrahima li abihi ñeel baayam asara atataxisu ndax damay jàpp asnaaman ay xiram alihatan def leen ni yàlla indi na ko araaka gis naa la waxaw ma ko sa nit ñi ci jàpp ngi leen jàpp fi da laale ñu nekk réer wala dëgg mu biin bu daji leer nañ waaw loolu ibrahima ko wax baayam asar waaw ndax critique bu mel noonu sañ nañu ko nag nekk gis sa baay mu nekk ci lëndam wax bu ko toppee dana alku wàllu kéefër wa kasaalika naka noona kama rey naa nan ko wone idlaal abi réeruk baayam nuur yi daal woon ibrahima malakoota samawaati wal ardi ngóoru asamaan yi juróom-ñaar suufi juróom-ñaar liyastadilla ngir mu tegtalo bi àla wax daal yeti naa sunu weetu wala yekkoon ak mu nekk même moo xam ne ci way wóolu ni lim nekk loolu la wala ma jànn ba nga xamee ni lëndëm na alayhi ci ibrahima laylu guddi raa gis na kawkaban bidéew ca la waral loolu ibrahima xam nga Namrood doona na koo xam ni baayu ibrahima moo doon jaraafam gisaanekat yi ne ko nag ki nga xam ni moo lay war a folle di bi yonant mi ngi waaj a judd mu ne luy pexe mu ni góor lay doon mu ni kon nag ku sa jabar laabati rek bul ko jege ku sa jabar laabati rek nañ dox sa digga yow boo gisee baax nag nga bàyyi nga dem jege ko te loolu daaw ñu ko def ñëpp daanañu teet waxtu woowu ba mu ko defee mu ne asaar kaay mu di ko mu ne ko dama lay yónni ci dëkk ba aajo boo xam yow doo nga laa ci wóolu waaye nag maa ngi lay dénk nag li nar a yàq suñu mbir mu ne ko man maa la gën a fiir ci sama diine papa Ibrahima daal di dem rek daal di jël ci kër ga daal di gisee soxna gi yàlla dogal mu ëmb Ibrahima wala loolu buur la koy folli toujours bu koy xool ci àll ba ndekete jege na ko lool mu daal di ëmb bu gaaw nag waaw ndax na muy màgge rek noonu lañ ko ëmbee lu ñu war a ëmb semaine bis la ko ëmb lu ñu war a ëmb weer semaine lu ñu war a ëmb at weer kon man nga ni juróom-ñeenti semaine rek doom ji mat na ci biir bi ba mu xamee ni mat dikk na nag ma yaayu Ibrahima daal dem ci xuntuma wasin ko fa màgg ga it deme noonu lool gaaw lool léeg-léegi mu dem fa di ko seeti pour nàmpal ko waaye fekk na muy nàmp ci baaraam yi diggante meew yàlla moo ko doon jox li muy nàmp mu dem rek xale bi daal ko ni sama yaay sama Ibrahima de
man ko moom mu ne ko xanaa man sa yaay mu ne ko ku la moom yow mu ne ko sa baay Azar mu ne ko ku moom Azar mu ne ko Namrod mu ne ko ku moom Namrod mu ne ko kooku kenn moom ko moom ñëpp Ibrahima dikk papaam dikk yaay ji ni ko xale bi ñu doon wax de mooy suñu doom ji nu jur kon yàlla ñu bàyyi ko fa fukki weer ak juróom mu yor taayu fukki at ak juróom génn noonu la ko yàlla nëbbe moo Ibrahima moo gis baayam nekk ci xiram mu di ko waar kon loolu mooy mu ni nag moom du jaamu loolu bu ko baayam di ko jaamu loo xer mu ne du ko jaamu waaw du ko jaamu jékki-jékki gis weer daal ni lee lay jaamu jee yàlla lay jaamu ndax kee moo gën a rëy yàlla yi ngeen di jaamu yépp moom la ni falama jànna ba mu la nami alay ci moom laylu guddi ga raa gis na kaw kawan biddiw xaala mu ni asa lii rabbi mooy sa borom falama afala ba mu suuxee xaala mun laa fi bëgguma àllaa fi li way suux yàlla yoo xam dañuy suux bëgguma ko arbaaban li ana rabba laa yajuusu alayhi taxyir ndax borom daal warta sensé déplacé ak a tox waaw mu daal di wax loolu yàlla ko teel a gindi nee na fa la maara ba mu gisee alxamara weeru ba mu gisee weer nag baasixan mu aji feq mu ne haasa rabbi lii mooy sa borom falama afala ba mu suuxee xaala mu ne la in lam yahdini bu ma gindiwul rabbi sa borom laa kon na ne wallahi dina nekk min al qawmi ci nit ñi daaleen ñëwee réer mu daal di wax loolu falama raa samsa mu gisee jant nag baasixatan mu aji fenk xaala mu ne haasa lii de moo gën a rëy li nga xam ne mooy biddiw moo gën a rëy weer asa bi san borom ngeen ni asa akbar lii moo gën a rëy falama afalat ba mu soo ba mu suuxee moom jant ba xaala mu ni yaa xam yéen sama nit ñi inni na kon bariwul aji dañ laa mi ma tusiku na ci li ngeen di bokkaale yàlla ci ay xiram ak jëm yoo xam ni jant ak weer yooyu yëpp dañuy toxu daal ni inni naka man xaala yaa xam inni naka man yéen sama nit ñi inni naka man bariwul aji dañ laa mi ma tusiku na ci li ngeen may bokkaale billaahi ci yàlla waaw inni naka ma wajatu jubale naa wajee sama jëm waaw ci jaamu ko li la si ñeel kee xam fatara bind na samawaati wala rasmaan juróom-ñaar suufi juróom-ñaar anifan mu nekk di aji jeng jëm ci diine ji jub jooju wama naa deen man mu ne musikiin ma bokk ci way bokkaale yi wa xaajahu dagge naa moom xaw ma woon nitam ña waaw ci diine waaw xaala atu ajuuni ndax da ngeen di dàggeeg man ndax da ngeen di layanteeg man dàggeeg man fii laahi maanaam ci wéetal yàlla waxataa daan nitam gindi ma wala xaafute duma ragal mukk ma tusul ko li ngeen di bokkaale bi ci man ci ay xërëm duma ko ragal ilaa yi saa lu soob na rabbi sa borom seen dara waaw ilaa yi saa rabbi loo xam ne ma jot wasi'a yaatu na rabbi sambara kulla sey mépp mbir ilman ci xam afala tasakkaroon ndax du ngeen waaru wa kayfa axaafu naka laay ragale ma ashraktum li ngeen bokkaale billah waaye laa tadru du lor wala tanfu du jëriñ wala taxaafante du ngeen ragal ni antum yéen amuleen ci benn lay waaw annakum naka yéen asraktum bokkaale ngeen billaahi ci yàlla
maalam yunsil lu xam ne wàccewul bii ci moom aleykum ci yéen sultaan aw lay waaw faayul fariqayni ban ci ñaari kuréel yi axaqu moo gën dëgg bi la am ne ci kóolute ndax nun la ak yéen in kuntum ndem nekk ngeen nee na taala moo na di xam waaw xaala taala yàlla neen la sina amanu gaa yi gëm walam yalbisu ci jaxase wuñu nee na imaanahum seen gëm nga bi sulmen ci tooñ te mooy bokkaale ulaayika yooyu lahum ñe ala am nu kóolute ci mbugal woom ñoom muhtadoona ñu gindiku lañu yàlla ni yàlla defal lool waaw boo gëm yàlla rek da ngay gindiku yàlla ne wate ko loolu jotu naa sunu lay la boo xam ne Ibrahima layee na ko ci weetal yàlla aha diggante biddiw baak weer wi ak jant bi atay naaha jox nañ ko Ibrahima nee na ala xaw mi ci nitam ñi nar foofu daanu yëkkati darajaati mën na saw martabay darajay kun soob yàlla na ci yàlla boole àdduna ak àllaaxira inna rabbaka naka sa borom hakiimun aji xarañ la alimun xamaa kon la waam naa may nan loxo ñeel ko Isaaxa wa Yaquuba ginnaaw ba ndax nam roon gis nga nam mu jeeg moom di ko lakkalu ca safara kullan képp aday naa gin nan ko ñoom ñaari doomi ma noo an noo aday naa gin nan ko min xablu cëg jëkke Ibrahim wa min suriyati bokk nañ ci sëtam moom noo Daawuda wa Suleymaan doom ja borom nguur gu réy gi wa Ayuba wa Yusufa wa Muusa wa Aaron wa kasaalika naka noonu nanu leen faye naj si daal fay almuslimin way rafetal ñi wa Sakariya wa Yaxya doom ja wa Isa doomu Maryama ja ñi ñëpp wa Ilyaasa doomi mbokki Aaron mbokk Muusa ak kullun képp mina saalin mbokk nañ ci way yiw ñi wa Ismaila doomi Ibrahim wa Ilyasa ak Ilyasa wa Yunusa wa Luutan ak Luut wa kullan képp fadal naa gënal nañu ko alal alamin maanaam jox nañ ko yeneel ci binde fi jamonoom jox ko nu boor wa min abaahim ak ci seen baaye wa suriyaatim ak seen sët yi wa ixwaanim ak seen mbokk yi kullan képp ci ñoom ñooñu buur yàlla ne ñu jurante wa tabaynaahum nu tànn leen waa day naahum nu ginne ila siraatin jëm ci mustaqim aji jub xocc saalika lool diine jooj day ñu jaaroon udallaahi mooy njubu yàlla yaa di dana gindi bi ci moom man yasaa ko so min ibaadi ci jaamam ñi walaw ashraku donte dañoo bokkaale woon fardan benn farata laa bi te kon mu yàqu anum ci ñoom maakaan liñ ne kon yamaloon di ko jëf gis nga yonent yooyu li ñuy baax baax bu ñu bokkaale woon ak yàlla ñàkk bépp cër bu ñu amoon ulaayika yooyu gaay la suñu ataynaahum jox nañ leen alkitaaba téere ba wal okuma ak atte wa nubuwata ak nubuwa fayn yakfur ndem weddi na bihaa ci moom sa nit ñi bu ñu weddee yii awlaay yii ñii muy waa màkk yi bu ñu weddee lu mel nii atte bi téere bi ak nubuwa gi faxat wakkal naa wàkkil leen bihaa ci moom xaw ma nit ñoo xam lay soddit ñoom bihaa bi kaafiri ñooy weddi gis nga ñu fa nekk léegi ci jamono ak ñi sosuñ ci Muhammad ak ñi weddi woon Muhammad o ndax mbirum yàlla la ulaayika yooyu gaay la si mooy ñi nga xam ni adaahum gin na leen allahu yàlla bi mu limee ñii bu ñu baax ñii gis nga melaw ki a ngoog sëriñ a ngoog fo umu daahum ci seenu njub iqtadi roy ci koy laaj ci sëriñ mbir maa ngoog yàlla ne ñii daal ñooy ñi yàlla baaxal fo bi udaahum seenu njub iqtadi roy ci waaw kon roy rek sëriñ noonu la roy ak romb rek la ñaari raa roy ak romb fekk yaa ngi koy gis muy jaar ci njub li yàlla bëgg subhaanahu wa taala nanga ko ca roy ànd ko caag mu ànd caag moom waaye boo ko gisee ci loo xam ne nag subhaanahu wa taala loola da ko araamal ñaawal ko mu bon ci diine bon ci aadama nga ci sëriñ ba sëb sëriñ romb ko ndax yónni wuñ ko ci yow Muhammad la ñu yónni asa bayan li naas wa hudan wa bushra lil muttaqin
sadaqallaahu l-aziim wa ballagha rasuuluhu nabi Mustafa al karim